1 le score bi mais ku seetaan match bi c'était difficile parce que équipe bu te Montagne mën nañ wax c'était sa dernière carte bu mu doon jouer tey parce que 2 défaites la amoon tey mu ñëw di daje ak yéen ngeen dugal ko mu égaliser mais le deuxième but marqué par Barry et le troisième sur penalty daa mel ni moo leen gompé complètement mais c'était pas un match facile. waaw tout d'abord maa ngi leen di remercier ci interview bi ngeen def ci man ak di remercier tous les supporters de l'ASC Goney Teen bi gis nañ tey ni ñu jàppee ci match bi surtout les dirigeants accompagner ñu parce que xawoon na métti tuuti mais gis nga yàlla ni mu def tey may nañ ñu victoire ci kaw Montagne li tax match bi difficile ñu nekk xam na ko teen bi moom kuy football ak moom du yomb à chaque fois ñun suñu match dañ koy wax suñuy joueurs teen bi kuy football ak moom du yomb moo tax dañ koy préparer à 100% te yàlla ni muy def tey préparer nañ ko ni ñu ko war a préparer sur tous les plans yàlla may ñu gagné ko. waaw mais gis nañ après que ngeen dugal but bi équipe Montagne bi c'est normal dafay réagir mais bi ngeen jëlee égalisation bi on n'a pas senti équipe bi faible da ngeen def ay aménagement ñu gis ñu indi Etienne mais aussi l'entrée de Barry aussi a été déterminant moom mu dugal sa deuxième but. joxaat ko confiance ba troisième but bi daal di ñëwaat qu'est-ce que vous avez dit les gosses à la mi-temps. non li ñu leen briefing mooy lan match bi dara xewagut. premier mi-temps dañu ñëw ñu def 0-0 deuxième mi-temps ñu ñëw ne leen foog ñu yéeg nag seen kaw parce que observation bi doy na xam nañ ne Montagne équipe bu ndaw la teen bi boo ko xamee ne équipe bu mag la naxante la woon tey liñ naan ku la njëkk si néeg bu amul lampe moo lay wan fi ñu koy taale tey loolu lañ leen wan sur tous les plans nag waaw moo tax après ñu def ay changements indi Etienne ak Barry ce qu'il a fallu ñu marqué deuxième but après deuxième but sur penalty après marqué une troisième but. ok on a gis aussi tamit replacement Daouda ci axe bi tey gisuñu Loulou mais aussi gisuñu seen défenseur boobu Papi le problème c'est quoi avec teen bi parce que souvent dañuy gis joueurs yi dem ak ñëw ak parfois changement bi aussi au niveau de l'effectif. Papi dafa blessé waaw moo tax ñu arrière boo xoolee tey Daouda pourtant Daouda nawetaan yi passé à Diourbel day jouer libéraux après ñu essayé ko à l'entraînement ñu xam ne buñ ko tegee day dem moo tax tey ñu teg ko te macha allah gisuñ ci benn faille il a fait un très bon match. Ouais. Pour dernière information seen joueur bi génnoon Amat sur blessure mbaa il se porte bien. waaw alhamdulilah il se porte bien mi ngi ne toog ak gars yi di fêter victoire bi quoi d'ailleurs sax booy moom lañ may victoire bi tey quoi di ñaan yàlla gën a yokk tan gi quoi ba mu ñëwaat ci ay formam quoi parce que soxla nañ ko trop quoi. ça fait quoi d'être le coach titulaire de teen bi. waaw non coach titulaire teen bi moom amul coach man li may wax rek coach amul teen bi staff sax la ñuy bind si boo xoolee si kii amul coach. coach moom teen bi moom bu ñu koy wax ñëpp ay coach lañ rek boo xoolee tey banc bi man damay jug Baye Samba day jug Tidiane day jug Abdou day jug Jibi day jug loolu mooy teen bi ñun suñ force loolu la quoi doo ràññee kii mooy coach principal wala kii mooy coach adjoint yooyu noonu loolu amul ci teen bi. merci ma Diop. au stade Iba Gueye de Mbacké mais on a eu 2 très belles rencontres aujourd'hui en première heure amoon nañ diggante Xewar gi ak Jàppo ça s'est terminé par un match nul 2 buts partout toujours Xewar gi day dugal mais toujours Jàppo da koy jëli ji. mu terminé sur ce score nul mais deuxième heure bi aussi Montagne a fait plus que de la figuration devant teen bi 3 buts à 1 mais score bi reflété wul réalité match bi parce que ça a été âprement disputé entre ces deux équipes mais demain aussi on aura 2 très belles affiches encore de la zone 2 entre Guney Tay ak Rail bi ce sera la finale dans cette poule entre ces deux équipes. Mais aussi, en deuxième heure, on aura l'affiche que tout le monde attend. L'affiche qui a fait rêver le public sportif de Mbacké ces dernières années entre Yoonu Ndam et Walidane en deuxième heure ici au stade Iba Gueye de Mbacké. On se donne rendez-vous à demain gars yi sur Xibaar Rewmi chaîne 7 et sur 2M TV. Jaajëf, merci beaucoup.